asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci benn waay boo xam ne bii yàgg naa ko dégg muy wax ay njaaxum ci internet. musuma cee àddu nag parce que man am na ñoo xam ni ma leen di jàppe ay mégalomane ay mythomane ay xeeti feebar la yu nekk ci doomu aadama yi nga xam ni ko topp seeni mbir di ca wax kooka moom mooy doyadi. waaye ma dégg ko nag yàggul mu àddu ci koo xam ni kii moom mënatuma mucc ci wax ci ay waxam. ci biir yi waxam dégg naa ko mu tudd Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu naan ëpp ma fit gaat la ma ko layyile mooy defe naa militaire la woon, nekkoon na ci camp, nekkoon na kii arme sàngam. loolu ñàkk yar la, ñàkk teggin la, ñàkk xorma la ci ay nit ñoo xam ne yàlla xormal na leen, yonent bi xormal leen. loolu mu leen xormaal nag soo demee ci alquran da nga fa dégg benn aaya boo xam ne bii daanaka xaw na doy ci muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhama baynahum, kooku ba saar way jeex. nga dégg nag muy jël jëmmam jooju di ko méngaleeg Omar ibn al-Khattab, kooku kenn du ko ci bàyyi. wax na fi yeneen, danañ ci ñëw tuuti incha allah. dégg naa ko it mu ne du ma nelaw moom xëy na moom am na déggin wu mu koy déggee foofu, kon mën naa ci bañ a sori. waaye kon su fekkee ne dafa jàpp ne moom du nelaw mbaadu day bëgg a génnee boppam ci cadre nit. laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, kooku suñu borom la. ñu ñëw ci wax Umar ibn al-Khattab. xaadimu rasul day li mu wax ci moom doyoon na moos, te li mu wax ci siira la ko jële. amma abu xafsin il faaruqu sayyiduna fa fi mazayaahu la yartaabu dayyaaru wa huwa almutimmu zawi li islaami yowma hada miiman ka bihi kaana lil islaami izhaaru wallahu farraqa bil faaruqi sayyidina alxaqa min baatilin abdathu kuffaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi izni man huwa fawqa alkulli qahaaru mualliman anna islaam alfata umarin bushra li ahli sama walkullu yaxtaaru bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu fadailu anha kalla tafkaaru qad addaba naasa turran bilhuda wa hadaw bi hadihi wa bi iznin minhu lamsaaru wa huwa siraaju li ahli alfawzi fihi ata alxaqu ma umarin fal fadlu mizhaaru. kon kooku nga xam ni xaadimu rasul nee na amul kenn kuy déngi moom ci ay tedd ngaam, lépp dafa leer. nee na bi lislaam di ñëw moo mottali mbooloo ma 4 fukk, te ci moom la lislaam tàmbalee yëkkatiku di feeñ. mu ne bu ko kenn nëbbati, na ngeen di génn ci biti di ko def, ndax nëbb gi amul yoon. moom nee na ci moom la yàlla xàjjatlee moom Faaruq ci moom la yàlla xàjjatlee fen ak dëgg ba ñu ràññee leen. keroog bi nga xamee ne moom mi ngi tuub, nee na yàlla dafa yebal Jibril ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii nga xam ne mooy Omar, tuubam gii mu tuub dugg ci lislaam mbégtale ci waa asamaan. nee na moomu ci moom la lislaam yëkkati ko. nee na ay tedd ngaam, nee na xel sax munu ko xalaat. am na nee na yar bu mu yar ci nit ñi, def ci ñoom ay teggin ñu jub xocc. nee na mooy làmp bay niital ahlul fawzi gaañ a nga xam ne dañoo texe. nee na moomu de ci moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alxaqu ma umarin, dëgg daal buy jib bay jib daal fa Omar féete fa lay féete. kon foofu man doy naa yam ci kooku nga xam ni moom la jël naan maa ëpp fit Omar, wala boog Omar ëpp ma fit. moom nag
yi nga xam ni moom lay wax, kon dañuy profiter ci occasion bi tànnale ci yenn rek, bu ko defee nit ñi nag yokk ko ci seenug yeewu. ndax diw safara la jëm, diw safara la jëm, diw ku def nangam safara nga jëm, te amuloo ci ay dalil yu wér. fii la taxaw ne moom martabaam dafa tàng nangam ku ma tooñ damay fayu. moom mën a jikko yi nga xam ni moom lay wone ci boppam du jikkoy garmi, du jikkoy li jullit. ku ma song fay di ñaanal ñi nga xam ne nee naay dañuy dem ci soirée na leen nattu dal nangam loolu du rafet mukk ci lislaam. jullit du ñaanal ay moroom ay mbokki jullitam naan yal na leen nangam dal nangam. bu doon lool dong la, bu doon lool rek la, du doy, demul bay doy. jaam ñi ay jaami yàlla lañu, te ñi nga xam ne ñii ñoom lay menacé ñuy rapp-rappi di rapp-rappi, ñooñu boo ko xoolee ñoom sax dañuy daldi summi seen mbubbu ngëm. nit du summi mbubbu ngëmam, da ngay gëm yàlla xam ni moom rekk moo yor lor, moo yor dagan. fii la taxaw di wax naan musique xaraam na nangamati nangam. dama ni weddi nga, saxal nga ne yow may nga ab musicien montre. keroog biñ la koy laaj weddi woo ca lu leer, taxawoo xat an ne mayuma ko lu dox seen diggante ba nga ko koy may. lu dox seen diggante, te su fekkee ne moom am na yar ak teggin, xormaal la, am na loo xam ne lii waroon nga koy moytu di tudd aw turam foo toll, di tudd turam foo toll, di tudd aw turam. ñu ne ngay wax ci xawma Bercy Saloum nangam moo taxoon ngay ñaan yu ñaaw yooyu. moom fa sa sëriñ tëdd, su fekkee ne moom nee nga mooy sa sëriñ, moom yóbbu fa Bercy ba. Bercy nag Saloum moom su neen Kaolack sax nga ne xat na, waaye Saloum la wax. te loola moom la engagé digganteem ak boroomam. comme réew mi moom kenn mënu fee tere bëre, kenn mënu fee tere musique, kenn mënu fee tere leneen, moom ki koy def amuñu sañ-sañu naan lii wala lale. réew mi liñ fi war a tere ka bari. nga ne musique dafa xaraam. loolu nag maa ngi ciy defee nag boroom xam-xam bu mu mën a doon, dañuy tey ci musique dafa xaraam. doo taxaw rek sànni ko, déedéet, nekkul ittifaaq nag. loolu nag boroom xam-xam bu mu neex na taxaw wax ci, parce que nag loolu lu war a leer la. ban musique moo xaraam, nan la xaraamee, ci lan la xaraamee, ci yan condition, loolu lu jara wax la, bu jara wax la. te boroom xam-xam yi àddu nañ ci bu jàgg ba jàll. waaye réew la moo xam ni mii nangam dafa xaraam, nangam dafa dagan, nangam xaraamul, nangam daganul, loolu dafee yomb. te généralement sama classe gi rek ñoo ko fiy wax. tey nag yow li ngay def moom tanewul musique. fii nga taxaw ne gis nga Jibril alayhi salaam. Jibril fan ngay jaar ba di ko gis? lan mooy ci yow lu nekk ci yow lu tax Jibril di la dikkal? fen moo gën a xaraam fuuf musique. fen moo gën a xaraam fuuf musique. man dama yaakaar ne daal réew mi dafa am ñoo xam ne ñii bala ñuy dem di dajeeg nit ñi ci plateau yi dañuy naan lu bon wala ñu tox ko. parce que am na lool nit mënu ko àndaale ku nite. jàkkaarloog doomu aadama yi di leen wax yenn wax yi, loolu moom jàpp ma ne nit ku ànd ak sagom dana ko def. parce que boo amee fitu di génnee ci sa gémmiñ yenn gilaawaal yi, mooy yow nekkatuloo fa, yow sax sa nite dañ ko war a seetaat. bu ko defee bokk yi, da ngeen di moytu façon nit yooyu nga xam ni moom ngeen di dugganteel, di waxanteeg ñoom, di jaxasoog ñoom, ñu leen di wax ngeen di gëm. parce que lii ñuy wax képp ku ko gëm, jàppal ne yow yaa ngi summi sa mbubbu ngëm. moom summi na bosam ba noppi sànni ca àll ba. bu ca boolee nag yow fexe ba nga summi sa bos, xamal ne yow toskare dal na la ci lu ko jarul. bu ko defee bokk yi, loolu mënuñu ko woon a bañ a yokk ci leeral rek. su tuddul woon que mu tudd moom mën naa am foofu laay continuer jàppe ay waxam waxu ko daanu ci sareet rek ba may gis lu ko jar. waaye Omar ibnul Xataab moom ak ñooñam ñu mel na moom, ñooñu moom kuy wax fi nga leen di bàyyi, wala boo leen waxee da nga dégg ku la tontu. incha allah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.